jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér yàggal fi sëriñ Amdi Khady Fall moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan sëriñ Mamoul Fall waa Sowu Jant xam nañ seen i laxwaal muy sëriñ Amdi Assane xalifa général de Baye Fall ku ne xam na ni maam Cheikh moo ni woon màggal Touba Tabaski Njaareem waaye gàmmu Kees ni kees sama keesa ñi ngi fii ci kër maam Cheikh Fall gi nga xamante ni mooy Xasaa'inu Rahmati buntu bi nga xamante ni moom la sunu borom di fay jàmm ñëlëg boo fi taxawee da ngay jàkkaarloog sunu borom ñi ngi feggoog sunu jëwrin Serigne Mamour Ndaw ci jëf ji nga xamante ni alali maam Cheikh Fall jëfati na ko alali maam Cheikh Fall ci mbaar mi waaye alali maam Cheikh Fall ci bernde yi nga xamante ni guddik Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi suba la général Omar Seck tey jii sëñ Mamour sama yaram dafa daw ndax kaddu gi moo nekkoon néeg maam Debbo Sarr te général kuy maamam Baye Sayer Fall Mbiij Jaalawaali Mamadou Assa Ndaw moom meñ Ibra Fall Ndiaye ak Sayer Fall Mbiij Jaalawaali te Mamadou Assa Ndaw bu musaa na jiital ay nagam paa leen gépp dañuy génn ni li fi baaxoon ku ne xam na ni Amadou Fall Rokhaya indi na ko waaye ku ne xam na ni Mamadou Assa Ndaw moo meñ Ibra Fall Ndiaye moo meñ Baye Sayer Fall Mbiij Jaalawaali Ibra Fall Ndiaye moo meñ soxna Fati Baye Fall dem ci sëñ Abdou Khadir Fall Daaru Fall am te soxna Khady Fall rahmatullahi alayhi mooy way julu général te alali maam Cheikh Fall ñëpp ñu ngi ci biir sëñ Mamour ku ne xam na ni sëñ Abdou Sakkoor moo defar Baye Sayer Fall Mbiij Jaalawaali te fii moo nekkoon néeg yaay Debbo Sarr borom Ndoka sëñ Mamour ku ne xam na ni nag yi yaakaar naa yow mii miin biti réew Hollande nga laan ko gis wala Allemagne wala Portugal wala Amsterdam ndax nag yi yaakaar naa miin naa daral yi waaye miini ma ko fii ci Sénégal sëñ Mamour lan mooy secret yi alali maam Cheikh Fall. tubarkalla jërëjëf sëñ Khadim jërëjëf mbokk ñuy topp ci biir réew mi ci bitim réew noo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall kër gi nga xam ne Cheikh Ibrahima fi dëkkoon 1904 ba 1916 mu am ndigal ci ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir dellu njaarim waaye ci barab bii nga xam ne nag fii la sëñ Abdou Sakkoor feeñee jamono ñetti doomi Cheikh Ibrahima Fall ñëw nañ jamono fii ci Thiès sëñ Abdou Sakkoor sëñ Ngunda Debbo Soxna Astou Fall Mbaar kon doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu fi gën a jamono ñoom ñooñu Serigne Amdi Khady day wax ne bu dul woon dara sax ñetti way juróom yooyu fi gën a jamono rek tax na taxawu kër gi ak yeesal kër gi ak yàkkaliwaat kër gi kon liggéey boobu la tegoon ci loxol général Omar Seck mu jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu ay jàmbaar lool di góor ci jigéen mag di ndaw di biir réew mi ba ci bitim réew ak mboolem góor yàlla yi sotti liggéey bu baax a baax a baax a baax sëñ Khadim xam naa tey mel na ne sax wax ji mën naa bañ a bari ndax nag fi ne kenn xamut looy wax ndax wax moom sëñ Bla daf ne bu ne yàgg ab diir sax jëf moo ñëw waaye bu jëf ñëw wax toxu yaakaar naa ne lañ déggee woon ak murid yi moom mi ngi nii feeñ na ndax bii rek seere naa ci Cheikh Ibrahima Fall lii nga gis mu taxaw nii muy ñaari nag yi maanaam juróomi millions yi tuuti la man te ña ngi ko jënd ji ba pire sañ a xool te dañ doon wër daral yi ba xam buuru gétt yi lañ soxla woon buuru gétt yi mais gis nañ ne pire sañ a xool moom moo des nag yu toll nii nga xam ne ñooy buuru gétt yi ba général waxee moom gars yi waa ji mu ne ko ñaari millions yi daal juróomi millions yi moom tuuti la man lu mu gàtt maanaam ëpp na 4 millions 700 kon dafay mel ne ki gën moom li gën da nga koy jox waaye li ci gën a doy kéemtaan mooy ba 11h ci bëccëg sotteegul maanaam démb dañoo toog di ko xaar man nelawuma fii laa fanaan ci ëtt bi ba ñu julli fajar ba bi muy sóob taw maa ngi doon xaar nag yi waaye nag yi egseegul ñu xëyaat 8h di xaar nag yi egseegul moom mii fekk na ko démb waaw Assane Sylla ñu xëyaat 8h sotteegul ñu dem ba 11h nag yi sotteegul waaye duñu toog di xaar Cheikh Ibrahima Fall gis nga fii nag yi taxaw nii démb toog naa fi ab diir di wax ak samam Cheikh naan ko lii nga xam ne dañ ko sumb te général tay la boppam ngir sëñ Amdi Khady Fall mii di Cheikh Ibrahima Fall li mu bëgg am te mooy dundal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ñaari yëkk yi ñu soxla te muy buuru gétt yi mu egsi fii barke sëñ Touba sama wéef bii ay ñaar téeméer rek ay téeméer rek ay juróom fukk ay junne lu ne jaar na fi démb ci guddi gi ngir lan ngir nag wi sotti waaye lañ déyante woon a Cheikh Ibrahima Fall fii ci kaddu yaay Debbo Sarr gii mi ngi nii taxaw li gën a yéeme sax mooy mënoon nañ ko yeew ca penku ba mbaa ca sow wala ca gannaaw waaye fi ñu ko doon déyante fa lañ ko yeew te général démb ba 5h du matin nelawul par minute la may appel sëñ Mamour mën doy na waar de sëñ Mamour doy na waar de waaye nag xoolal bu ne ma doy na waar ba mu mën a kare coupé na ma li Cheikh Ibrahima bëgg dana am. ma xam fii dafa neex a diyaale ak yàlla. ma xam ne général defati na mbir waaw
bam na ma li Cheikh Ibra bëgg dana am na karaj coupé laa xam ne moom defati na mbir ala kulli xaalin bu ma xëyee dana ma leen li ñu soxla woon sotti na moom waaye seer naa ci Cheikh Ibrahima Fall góor dëgg nga noonu barki sëñ Touba góor dëgg nga noonu ku jara bàkke nga noonu ma jàmbar la xanaa xamoo ne mbooloo mën nañoo bari loolu am pas-pas waaye Assane Sylla liy tax seen pas-pas mën a dëggu dañuy am jëwriñ ju mat jëwriñ alali Cheikh Ibrahima Fall wallaay barki sëñ Touba bu defee ne dañoo yor ay entreprise wala nit ñi sax defe ne ay milliardaires lañ déedéet waaye jëwriñ ji ñu am maanaam moo doon du noppal koo xam ne par minute ngay laaj par minute ngay samp ah bu tey nga samp 5 millions bu subaa nga samp 7 millions bu gannaaw subaa nga samp 10 millions bu tey nga samp 1 milliard ah kii jël dépasse am sax war koo yóbbu këram sax barki sëñ Touba su déggee sa kàddu sax da koy ruus a yóbbu këram faaw mu indi ko ci alal ji man ñaata nit laa xam ñoo xam ne seen dépasse su kër dañuy tayle ñaata nit laa xam ne seen dépasse si kër ñaata nit laa xam ñu jaay seen ciment buñ naroon a tabaxee jaay seen i karo ñaata nit laa xam ñu jaay seen oto ñaata nit laa xam ñu tayle seen bopp général tayle na ba tayle nit barki borom Touba man mii di wax tayle na ma ci gert ak keneen ak keneen ak keneen mais sëñ bi jëruñ ju toll noonu ku ko am mu ne sa kanam mais sëñ bi loo jëf xeeb ko moo tax boo gisee alal ji ñuy fàkku ba nit ñi jàpp ne mais alal ji xanaa ay jinne leen di jox alal mais alal ji ci leen nañ ne man dem naa ba mu yàggi toog gars yi yéen kan moo ne seen gannaaw xoolal xam nga fii ku fi xam nga yoonu yoo xam nga ni mu demee Sénégal moom am na loolu boo ko defee ñu ne daa am ku ne ci gannaaw mais kii kan moo ne seen gannaaw mais kan moo ne suñu gannaaw ku du Sidi Ibrahima borom kër gi rek soo suñu gannaaw amul keneen xoolal kenn financé wuñu jaay ñu lu ñuy tere xoolal jaay ñu lu ñuy tere soppu ñu xaalis barki borom Touba xoolal dugg ñu ci benn business amaluñ kenn bor boo xam nit mën naa taxaw fi duñ ko fay amu fi waaye lu Cheikh Rafal bëgg dana sotti gis na ñaari nag yi bu sëñ bi ne woon doyut ñu indiwaat ñaari ko ëpp fu mu mën a nekk danañ ko jël indi ko Cheikh Rafal kon nag liggéey baa ngi nii rek da te it bis ni que tey ñii ñu jébbale nag yi ba pare ci la ñuy fàkkuwaat ndax xam nga ne kenn si kitaab ndigal la woon xoolal kër gi ni mel alal ji ko nii la xoolal bâtiment bi alal ji ko fa xoolal mbaar yi barki dem moo njaay mais mbaar mi ku ko fi mën a def mu jël ay millions yu du jeex base biñ base daaw 1 million nangam la boo ko baasatoon ren bu 1 million nangam du lan 3 millions nga baasat ko déwén du lan 3 millions 4 millions nangam mais tey jii xoolal lii ak base bi mu jëm bii mboolem ku fi sampoon base fii nga fanaan ndax base day naaw mais lii du naaw ah kon ki defal lii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir waajal ko guddeem gii xool turu yàlla wi déggoo gars yi doon xasida léegi isbu yi ñoo samp sikar sene te sëñ maam Cheikh Sikru laa dina ñëw ca kanam de wala suba kon xam nga ne mos ki mbaar bi ngir turu yàlla wi ngir bende yi waajal nag yi ëpp ci gétt ga kii moom xam nga ne taxaw na ngir sant la ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi mu fayee jamono te Cheikh Ibra da ko fonkoon lool tudde na ko doom waaw ba pare tudde ay ñoñam doom ay njabootam xoola Umul Kalsoom Cheikh Ibra Fall am na ci ñaar Umul Kalsoom Cheikh Ibra am na ci ñaar Aysatu Cheikh Ibra Fall am na ci ñaar Aysatu Cheikh Ibra am na ci ñaar Roqaya Cheikh Ibra am na ci ñaar xanaa kii dégg Rasul lay kon am Makka am Madina waaw wala Umul Kalsoom sax jox ma ñett ñaar laa la waxoon dolli ci benn Umul Xayri la njëkk a jox sëñ Mëgey Jama mu nelaw mu indi Umul Kalsoom mu am sëñ Baara Gueye ah mu jëlaat maam Ummi Fall 1929 la gën a jamono gàmmu la tombeel mu tudd ko sër Umul Kalsoom moom itam muy ñetti Ummi Kalsoom Cheikh Ibra Fall am na ko am ñaari Aysatu Asufal Mbaar fii la gën a jamono ci kër gii Aysatu Asufal Njareem la gën a jamono Roqaya nag maam Roqaya Fall doomu man Fat Fall wadda Yirim Bañ wadda ku Assa Njaay Njare ah Cheikh Ibra amoon na sëñ Idrissa Fall ah Cheikh Ibra amoon na sëñ Nis Fall Cheikh Ibra amoon na sëñ Yaba Fall ah am na ñu naan gàmmu bidaa la mooy yow ñooñu xamuñu li xew xamuñu bidaa waaye loola waaye mën a wax de moom lii de moom du bidaa moom lii de moom du bidaa moom ah lii de xanaa original la moom lii de du bidaa moom xoolal mbaar mi barki sëñ Tuubaa Mbàkke maanaam sëñ Mamour jëf ji li ci gën a sedd sama xel mënoon nañu koy yeew fële waaye fii min na sàkk yaay debbo borom doo kaa saar danaa ko doon borom yow mooy yokku mu naasu kalfaraasi yàlla na seeru sàkk Fall fasaasa bàyyi Cheikh Mahamadou Fadilou ak Cheikh Mahamadou Moutada Serigne Talla Serigne Aliou Cheikh Moussa sunu wasila néeg kàddu gii moo nekkoon néeg maam Debbo Sarr ñi yeew nag yi fii te Omar Seck nag daa féetewoo Baye Mbij Jaalawaali te Baye Mbij Cheikh Abdou Sakour la gëm waaw xam nga Baye Mbij rek a xam Cheikh Abdou Sakour la waaw ndax ba Touba li nga di tàng jër Baye Mbij rek fa ñeme woon barki fañ Touba liggéeyal na Cheikh Abdou Sakour taxaw na ko bu baax a baax waaye gis nga Cheikh Abdou Sakour xam naa ci moom laa tënkal lu gàtt rek doomi Cheikh Ibra de waaye Cheikh Ibra wax na ci moom lu waxu ci kenn Cheikh Ibra Fall wax na ci Cheikh Abdou Sakour loo xam ne mosuma dégg mu wax ko waaw maam Cheikh nee na Abdou Sakour doon ma damaa doon Baye Mbaye kenn xam ne ma ko wax maam Cheikh Ibra Fall nee na
Abdou Sakour doonu ma damaa doon Baye Cheikh Kane moom wax ca xaayaan dama sama baay Modou Kane Douyoly Cheikh Ibra Fall ne ko fa njaarim Modou Kane Douyoly mu ne ko Fall mu ne ko Modou Kane Douyoly mu ne ko Fall ba ñetti yoon mu ne ko maa ngi de waaye dinaa des waaye ki ma des Abdou Sakour lay doon moo tax danaa ko doon ba xëy doon ko sëñ Abdou Sakour ko mo sa wax Baye Mbéykeen xam ne ma nekk ca Darou Fall na ma dama bëgg tey ngeen bàkke ma ñu ne ko nu ñu lay bàkke mu ne da ngeen naan ñay mënu ci daxaar dara lu mu gësam ba ñay mënu ci daxaar dara lu mu gësam ba ne mi ngi sol benn garam bu gën naa Mbéykeen mu ne ko Fall mu ne ma ñaata ma doomi Seera Fall mu ne ko xam naa fukk ak yent yi la ma mu ne ko tee ma toog ci lal bi bu ko mel ne ko def Abdou Sakour dina Seera Fall da koo doon moo tax bi ne ba noon xalifa te kër gi fi la gën a jamono 1904 am na ñu ne 1908 am ñu ne 9 dafa dellusiwaat fii dellawaat Cheikh dafa alalam miir bii sëñ Abdou Sakour ko mujj miire waaw gannaaw bi fi général amee ndigal ak alal ji ci lañ ci defaat miir bi sëñ Abdou Sakour miire surtout Baye Mbij miire waat waaw parce que hasard ñi gëmu yàlla ko fi indi waaye luy hasard dëkkul ci yoon wi gan dëkku ci ba noppi li gën a yéeme titre foncier gi Cheikh Mahamadou Fadilou moo ko yor bi fi sëñ Abdou Sakour Fall bàyyi ko sëñ Moustapha jébbal sëñ Fallou 10 millions sëñ Fallou boole ko titre foncier bi dem jox ko naar moom Khady Niang muy sëñ Amdi Modou Mbend waaw parce que alal jee delluwaat ci borom ndax kër gi nag moom ku fi nekkal Cheikh Ibra yaa koy yilif waaw kër gi Cheikh Ibra koy doon waaw kër gi fii moom Cheikh Ibra dëkk na fi foo fi teg sa tànk waatan dëkk moo fi dëkkoon foo fi teg sa tànk waatan Cheikh Fall tegoon na ko fi fii moom Cheikh Ibra koy doon ku fi nekkal Cheikh Ibra yaa koy moom xanaa xam ne sëñ Xaadim Cheikh Fall dese ci kër goo xam ne bu ab xalifaam ñëwee day laaj caabi Thiès la ko dese moo tax maam Thierno Sall nee na Cheikh Ibra Fall nee na ma kër gu jërëg lu ab raay kër goo xam ne da ngay jéggi raay bi dem kër sëñ Bamba Thiès la ko njëkk a amee waaw ne loo xam de neen te dama fa daj da dama ko wax kenn ndax raay mooy rëddu iblis daana wax ne raay bi mën naa ko topp ba baxul xal soom waaw Baye Thierno Sall waaye fii moom maam Abdou Niang ma mujjee wax fii Cheikh Ibra Fall fi kàttu juróom ci njëriñ na ma fii kër Cheikh la ko doon Cheikh Ibra Fall bu mu ko jëndee ñaari titre foncier muy penc mi ak kër gi dañ koo defaral këyit mu tudd kër Cheikh Ibra Fall Thiès Madina sëñ Moussa la ko tudd 1950 wala 51 bi mu fi waree gàmm si waaye kër Cheikh Ibra Fall Thiès mën na ko tuddee kon Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. xam naa fi ñuy tëjee kaddu gi da ngaa tudd maam Abdou Niang moom soxna Mati Fall ak Babacar Niang loo ñu may ci maam Abdou ak jàmbaar ji nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Assane. waaw maam Abdou Niang de moo ma ne man sama njëbbal Mamour mën na ko Fall mu ne ma Cheikh Ibra Fall laa jëkk jox sama bopp te njëriñ mu ne ma ak jaxaay laa yar mu toll nit seq ma gis lu waay raam di ko joxe lu nit yar ba mu mata dem nga raam jox ko Cheikh Ibra Fall nee na ma ñëw ba ca palanteer ba sës ca nee na Cheikh Ibra tàllal loxoom ma teg ci jaxaay gi nee na jaxaay gi yëngal laa fii jaxaay nag comme genre naat tukaar yi rek na ma doom lii lu mu ne ko jaxaay mu ne ma yow noo tudd mu ne ko Abdou Niang mu ne ma doomi xanaa doomi Mati Fall sa moom ma ne waaw mu ne ma kii sëtub Modou nee na ñu ne kii sëtub Modou Fatma ak xariku ma Cheikh Fall nag kii maa ko jur ndax ndayam maa ko jox Babacar Niang bàyyam daan na sa baykat mas na maa laaj ay barkeelu ma laaj Ahmadou sama mag na ko ana Mati moom ma séddoo mu ne ma Rokhaya Fall sa moom moo ko yóbbaan dara ci kër Modou Gueye Fall ma ne indi leen ma ko ma jox ko ndax kii kat laajut barkeelu soxna la bëgg Cheikh Fall na ma joxañ na ma kookoy moo sa ndey daa dina ana ma Barak Fall mu ne ko Fall mu ne ko téel jaxaay gi te ko kër kaaf lay wax de ba ma Barak lu baax ci moom bàyyi ma Barak na ko Fall loo ko taamul maam sax nañ lu ñu rayit nañ ko jox xol ba ma Barak doom ndax xam nga nu mu koy lekkee mu ne ko Fall noo digle mu ne ko da ciy sëpp sall yi bu reggee si bu xiifa sa gar nee na ma jaxaay googu la njëkk jëbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mourou Gueye soxna Mati Fall may ndeyam dooyu maam Mourou Fall maam Mourou Fall maam Ibou Fall xëri ko ma la taawloo teg ci Cheikh Mourou Fall ma tudde ko Cheikh Ibra Fall jox ko teg ca soxna Mati Fall bàyyi la ko Cheikh Ibra Fall koro ba maam Rokhaya Fall dooyu maam Fat Fall wadd ak sëñ Modou Gueye Fall dem ca Ndar sëñ Abdou Baye bi nee na ma sama ndey ko doomi bàyyi Cheikh Ibrahima ko wax ci njëriñ waaw sëñ Abdou sëñ Amdi Khady Fall nag mënu maa wax ci moom lu bari de waaw ndax jëf gën a dégg tungoom seede waaye sëñ Amdi Khady jàmbaar la sëñ Amdi Khady góor la sëñ Amdi Khady gaynde la nun de gisuñu sërif waaye lu mu mas a wax ci sërif Assane rek ci sëñ Amdi Khady lañ jàkkaar la barke Cheikh Ibra Fall waaye xam nga ne sëñ Amdi kenn du moom barke Sidi Ibrahima am na loo xam ne daal sëñ Khady mën na su ko wax waaw sëñ daal nañ ko bàyyi noonu waaw mën na su ko wax de am na loo xam damay bañ wax ko ñu xëy dama woon jërëjëf sëñ Mamour mbokk yi la topp ci biir réew mi ak bitim réew liggéeyu alali maam Serigne Fall mi ngi noonu waaye kenn du sëriñ Cheikh Jëmbu Fall naaru moom Jëmbu Diop mbaarum sëñ Cheikh Jëmbu alali maam Serigne Fall mbaarum sëñ Amdi Modou Mbend ca Baye Fall ak alali maam Serigne Fall gétt ga alali maam Serigne Fall waaye mbaar mi alali maam Serigne Fall kon sëñ Mamour ñi ngi ñaan yàlla na suñu borom yokku la Kawsara Fall info Assane Sylla Yaqin TV Abdoulaye Yaqin ci barke bis bi ak fan jëm yàlla na suñu borom defal la ndam ci lii nu war a yóbbu ca kër soxna su tedd sa
yàlla suñu borom mbay la na barke maam Cheikh jërëjëf